221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. ay leeral ak yeneen yëf. tey daal ñu codé yëpp. tey ay code la. tey dama leen di wax yoo xam ne. da ngay codé ba yeneen di ngeen xam ne kii li muy wax lii la. dinañ joxante war rendez-vous surtout. kon foofu féete na boor sëñ bi. Wally Ballago Seck yàgg nga di génn di def ay révélation ci moom. lépp loo mus a wax nag ci moom. sénégalais yi dañ koy daal di gis. et lépp looy mus a wax ci moom également dinañ ci jàng. nag waxee dina fi am ci man. barki Serigne Sall dama ko bëgg. billaahi wallaahi wal kitaabi dama ko bëgg. sëñ bi yow xamagoo sama question xamagoo de. waaye jàpp nga ni waxee dina am daal ci kaa bi. dina waaw. waaye léegi bàyyi ma am li ma la laaj. ayca. sëñ bi dañoo gis récemment. ay mbokkam yu bëri dañuy génn di wax ci Wally. Keba Seck njëkkoon na génn. ne xale yi amuñ kilifa boobu yamalewu ko sax ci Wally. waaye moom ak ay rakkam ku ci mel ni ay Mandiaye. ak ay Bambali la boole mais tudd na Wally ci kaa bi. waaw récemment. Mandiaye Seck dem na def plateau ak Didier Padros sama confrère maa ngi koy ziar bu baax. di wax ne Wally lu mu ko def daf ko metti surtout. donc muy ay famille yu génn tout le temps. waay. sëñ bi da ngaa aj tànk bi. maa aj tànk Wally am na doole nag. donc keneen tamit di Ngoola Diva bokk ci famille Wally Seck. waaw ne Wally moom tamit daf ko def ko lu ko metti parce que daf ko tayle. waay. chaque instant daal mbokk di génn. jàmbur lañ daan gis muy génn. mais léegi dañoo gis ne ay mbokkam ñooy ëpp ci lu ñuy génn di wax ci moom. waaw cas boobu lan nga ciy wax. nga baal ma ci wax ji première mooy sama yoon nekku ci. ah bon. oh. deuxième mooy damaa toogoon ne sénégalais yi. waaw di ñaar ñi laay ñaanal ci réew mi. waaw. muy Wally ak Ousmane Sonko. waaw. léegi Sonko rek laay ñaanal. may ma Wally ma ñaanal ko yokku ko dara ma ñàkk koo ñaanal wàññiwu ko dara. ndax la. waaye dama ne woon sénégalais yi bu ma demee ba ñaanalatuma ko dinaa ne ñaan gi du lu ma fay na ma ñaanal ma de. yow yaa man maa ko doon ñaanal maa ko yéene woon. ok maa ngi koy ñaanal nag jàmm ak tawféex. waaye yor sama kurus ak sama yéene di ko ñaanal te yàlla tax man maa ko dakk. lu la Wally def. Wally defuma dara. lu tax nga dagal say ña. tey bu waaye am na ñu baax. tey bu ma toogoon daat ne waykat yépp ay góor jigéen lañ. waaye am na ñoo xam ne doonuñu ko. Youssou Ndour bu toogee ko njabootam Nelson dana siggi xool ko donte papaam du loolu. di làmb nax ca la. Wally ñi nga xam ne ñoo ko wër mu njaboote leen dafa am ñoo xam ne bis bu yàlla sàkk ñi ngi jóg naan sëriñ si ay bandi lañ ay wëyu lañ ay caga lañ Wally Seck di ko gis te waxu ci dara te kum na ci bawal nga ba. mais sëñ bi est-ce que yëg na yooyu. Wally dara ump ko maa ngi woo sëriñ si nga xam ne ñi ngi ci réew mi yàlla nattoo leen ñuy ñaan yàlla ku baax ak ku bon man loolu intéressé wu ma yàlla rek a xam lu bokk ci xeetu misugu Sénégal beeg la leen wër lépp nañ leen boycotté. ah waaw ku ab musicien sol sab dàll ñëw na la ñaanal ma yàlla sax bañal. sëñ bi ñoom ci la ñuy xaaral tedd ma wax la sëñ bi ci la ñuy tedd. may ma tuuti non parce que dama ne la Wally Seck dama ne la Wally Seck. am na ñoo xam ne boo waxee dañuy appliqué Wally Seck njabootam gi nga xam ne porteur de voix nga boo waxee dañuy appliqué waaw may ma rek Wally Seck njabootam gi. waaw nga xam ne dañuy saaga sëriñ si comme ñan. wax ju yegg dafa ko moom. dama ne la Wally Seck mi nga xam ne njabootam gi dañuy saaga sëriñ si même ab sëriñ bu doon góor jigéen a sax ku bokk ci Wally wërta taxaw naan sëriñ si ay góor jigéen lañ man du ma faramaareen du ma faramaareen mais sot naa ci combat bi di ci seet ku mel ni sama xarit délégué Amar wala keneen ak keneen ma xam ne nit ku ne dafa am koo koy ruse mais Wally ak njabootam di saaga sëriñ si mel ni ku jëfur bëgg a yàq dëkk bi naan sëriñ si lee te buñ ne woon Wally lee Wally na kar kon lii Wally xanaa da cee ànd yéen sëriñ si Wally dama ne la sax njaboot gii nga yor ñu lay waate gëm la lool di saaga sëriñ si ak di leen xas jógoo nag def ci benn alerte mais lii raam ci ñag bi la jëm maa ngi défier di woo sëriñ si nga xam ne ñu ngi Tuubaa ak waa Saalum waaw may ma tuuti ak waa Saalum di woo waa Casamance waaw di woo waa Guinée Bissau waa Bafata waa Kàncunku képp ku ma doon ñaan la ci ñii may ñaan seppil sab loxo
Wally Seck sag njaboot gii saaga sëriñ si di leen harceler di leen attaquer pour nous di leen wax lu ñaaw lu ne nga ciy teg sa bët Wally Seck sàmmal sag njaboot ñun xamuñu lu bon li ngay def intéressé wuñu xamuñ li ngay def lenn képp mooñ ci intéressé ab murit nga nangul nañ la ko mais njaboot gii nga xam ne dañuy saaga sëriñ si di leen traité comme non dama ne ñu arrêté. ñoo bokk réew mi ñu arrêté. man nag alerte laa man. sëñ bi da nga tàng instant te maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacké mi ma yaakaar. képp kuy ab sëriñ booyal côté luy misugu Sénégal. donte dañ la doon fay alal nga leen di ñaanal sax baleen. ndax ñi ngi yàq lépp. sama xol dafa tàng. xam naa aal ngay li tax sama xol tàng du pour man. léegi ma am lu ma la bëgg mais bu ma toog tey boo toogee. waaw gis ñu ne journaliste yi ay bandi lañ. dinaa am lu ma wala caméraman yi ay bandi lañ. mais am na ñu ci baax. kenn seetul. dëgg la nañu respecté réew mi ñun ci lañ bokk. nan ñu jox suñu gëdd. man xeexaluma pour sama bopp. man bu dee wàllum yi ñuy foogee ay am-am. suñ borom mi ngi ñuy suturaal tuuti. mais il faut ñu arrêté Wally Seck ñiy bootu ci yow di xeex diina ji. xaw ma ay lobee nekk ci seen ginnaaw man naa ko wax bu dee man maay dee ma dee. xaw ma ñu nekk ci seen ginnaaw mais nañ ko arrêté. ndaw ñi nga njaboote ñuy saaga sëriñ si nañ ko baax. sëñ bi arrête dafa doy. waaw léegi dafa am loo xamante ni dama bëgg rek ñu leeral ko. parce que je vois aal ngay waxee. waaw danaa ci woote sax conférence de presse. d'accord. buñ arrêté wul. waaw lum leen jaral man dana ma ko jaral. d'accord te sëriñ si nekk ci àdduna bi yëpp. maa ngi leen di woo ci lii. xam nga boo waxee njabootam. ñu bëri mën nañ jàpp ne ay rakkam la wala ay magam yi wala ñenn ñoo xamante ni ay deret lañu mais sëñ bi xam nga entourage yu musicien damay wax parce que man peut-être lii nga ñaan nii am na ñoo xamante ni boo ñaanee dinañ appliquer. te ku ci mel ni Wally tamit moo ngi contribuer ci dëkk beeg yooyu. donc xam naa ni xol ngay waxee ak ñu laal sëriñ. te sëriñ am doole ci dëkk bi loolu. ku nekk xam ne sensibilité li xewoon assemblée l'autre fois ci affaire sëriñ nag ak taalibe la dóor bu masata dem dóor ay naaféq lañ nag waaw léegi fu may waxee mooy ay naaféq lañ xam nga lu tax ma ne ay naaféq lañ waaw am na ci koo xam ne nekkul ci réew mi sax barki dem bi Maxi Sénégal bi jeexee Adamo dafa am ñu ma woo daat ne ma man Adamo bi may woo sax fooguma woon ne yenn yi la wala nit ñi am ñu ne ma ñu ma jege na ma waroo jël Adamo ma ne leen lu tax doguma la de ma ne leen bu dul dara man Adamo mun na ma woo téléphone war naa koo jël moom it war naa ko woo mu jël lu tax du ma ko jël effectivement mais bu dara leerul ci boppam na ma woo ma leeral ko dëgg la te wax ji yàlla rek a tax may wax bu dee ndonga daara ak i sëriñ man gisuma ci entourage su Wally parce que man amuñu nëbboo dama koy wax publiquement Adamo léeg-léeg mu wala na la daara sàngam ak sàngam dañoo soxla ay ndimbal bu dee sax téeméer la nga yëkkati jox ko mais man Adamo musuma koo fay musumaa ñaan xaalis man leer na musumaa ñaan xaalis ci influenceurs yi may wax nga xam ne ñoom la Wally samp ci internet bi ci biir réew mi lañ ne kenn nekku ci bitim réew c'est important ñiy def loolu acharnement boobu ba noppi dañuy xas sëriñ si di tagg yeneen sëriñ réew mi nag bu ci Macky Sall waxut 2023 bii dana tàng de dina tàng léegi sëñ bi ma yeggali sama kaa foofu parce que tey jii yaa ngi waxee aal te effectivement tey bu ñu laaloon benn journaliste man dinaa yëngatu même si bu ñu ma boolee ci bu baax bi dinaa yëngatu ci ñu laal ne journaliste yi dañoo bon loolu duma ko accepté duma ko may kenn kon am nga droit bu ñu laalee kenn ki sëriñ si même ñeneen ni bu ñu noppee yow war nga mën a aalu même si boolewuñ la ci ñu bon yi léegi lu may wax ci cas bi mooy sëñ bi musicien dafa njaboot am na ñoo xamante ni waaw c'est ça parce que Wally dama ko yërëm benn instant naam xam naa ni ba nga koy ñaanal yërmande ak bëgg ba nga ko bëgg ak gis sénégalais yi moo tax nga ñaanal jërëjëf mais nag maa rocc ci samam loxo waaw léegi wuy ma nit du Wally du njaboote nit nit kooku di saaga sëriñ si may yambare naan di jàppale Wally naan faramaareen la dégg naa la bëgg mbiram man Wally maa rocc ci samam loxo ci moom na ko yàlla defal jàmm waaw rocc boobu laa bëgg nga delloowaat ci internet bi di saaga nit ñi te koo ci gis mi ngi jëfur di wax nu ñuy nekkee ci réew mi ab xale bu ndaw di saaga ay sëriñ ba noppi di protéger yeneen sëriñ du yoon xam nga loolu nangu nañ du yoon naan ko naan te sëriñ si ngay protéger dañ lay fay xaalis dëgg la te am na ko ci fen wu rëy dem na ci internet bi na maa tax ñu xam sëñ Mara te ci xale yu Wally yi la dëgg la bi mu ne maa tax ñu xam sëñ Mara waaji na ko ci lan mu ne man damaa ñëw sama kër daal ne ma damaa bëgg nit ñi xam ma te kooku
xam nga DJ Yves. waaw Yves ci télé laay waxee. waaw Yves. moo ma woo téléphone na ma kaay ma paas la Pape Diouf ak jëmm jooju. waaw mu woo Pape Diouf jotu ko. waaw dama bëgg a libéral yi rek pour sénégalais yi. bi mu wooyee Pape Diouf jotu ko. mu woo influenceur boobu di ànd ak Wally. ko ma fecckat la. bi mu ko woowee waa ji bi ko DJ Yves woowee ne ko kaay wuyu sëñ Mara barke yonent yàlla Muhammad ak bi mu coupé lépp deful fukki minute. waaw. bi mu ñëwee ci man ma yëkkati samay teraanga may ko te bi mu àjjuma la ñëw ci man samedi ma dem confrontation. boobu fekk na Sénégal yépp xam ma. dëgg la ba noppi mu taxaw ci kanamu Sénégalais yi di leen nax ba noppi di woo yeneen sëriñ pour ñu gëm ko naan leen diw moomu daa ñëwoon ci man pour ma siiwal ko fi na mi ngi defaral boppam. waaye sëriñ bu ma gis ngay topp ci kooku. naan ko siiwal maag def ma nangam. ay kàccikat lañ. te ay nit yi soo biis lañ gëmuñu dara. ki nga naan kaay ma siiwal kaay siiw day fekk kenn xamu ko. mais ku war a dem ci émission yi ëpp audience. wol Bijou Ngoné nga laaj ko. même jour DJ Yves man moo ma invité. te man xaw ma ko bi mu ñëwee toog sama salle dane ma foo nekkoon. maa ngi lay siifur. mu ne ko ah mu ne ma waa koy siifur te yow bu dee ci wàllum audience. sama paas bi gën a ndaw. moo ëpp yi paasam. dëgg la. maa ko ëpp audience ci YouTube bi. ëpp ko audience ci TikTok bi. ëpp ko audience fépp kooku nan la may siiwale. dëgg la. dëgg la loolu waaye sénégalais yi nañ xelu waay. nañ xelu d'accord léegi sëñ bi fu may tëjee foofu. tu dem ci dernier nekkuma di tontonte de. sëriñ si laay woo ci guerre bu dee nag. waaw sëriñ amu fi. wala nitu yàlla amu fi. ci lii laa koy xamee te lii ma leen di wax. bind leen denc. lépp dana tegu ci suuf. d'accord te léppay jaar ci raay bi nag. d'accord na raay yu jub. na raay yu jub dernière question bi laay ñëw waaye balaa ma ci ñëw même ma daaneel fii rek sëñ bi parce que dafa su ma soo waxee njaboot rek d'habitude artistes yi dañuy bëri njaboot loolu sëñ bi. bëri njaboot nag mooy di nga gis benn fifi boo xamante ni. day deet sëñ bi laay protégé wu ma kenn damaa yërëm waykat bi rek parce que di nga gis koo xamante ni day forcer boppam ci nekk ci njabootu Wally Seck pour kut kookut rek ma mun ci bénéficier wu dara te naam lu muy def yu ci bëri Wally mën na bañ a yëg su ma sañoon parce que sëñ bi da nga am baat ci dëkk bi boo waxee nit yi dañuy exécuter sa wax moo tax man ma lay ñaan sur le mieux mooy nga contacter Wally wala ku jege Wally sës ka rëkk nga ne ko sa njaboot bii moo ngi def lii parce que Wally mën na bañ a yëg yii ngay wax sëñ bi Wally dara ump ko mais du suivre ñëpp non dara ump ko mënul suivre xale yi Wally ki nga xam ne waaw man toog na wax ma moom li muy lijjantil Wally Seck waaw man wax ma Wally Seck bu soxlaa nangam moo ko koy lijjantil waaw toog di woo Wally Seck kooku mënul nekk lu mat 6 mois ngay saaga sëriñ si Wally Seck yëgut loolu loolu mënul ne te koo xam ne day toog na la Wally moo may def loo lii wala Wally moo may yabal ci buñ ma tax a wax te bu billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa ku fi génnaat saaga sëriñ man maay génn wax li ma war a wax wax ji jeex nañ arrêté Wally yëg na lépp Wally dara ump ko soo nee yëg na seen waa kër yi amul kenn ku sëñ Mara ump wala keneen ak keneen d'accord ñun lijjanti wuñ leen mais dañuy nekk ci réew mi di kaf di ree di ànd mën a ànd ak ñëpp mais dépassante bu fi naree am ku nekk li nga xam teg ko ci taabal ji d'accord c'est important alors ñu tëj foofu ñu dem ci dernière question bi sëñ bi Balla Gaye 2 moo ngi waaj a bëree ak man nag maa ñëw ci foofu parce que dafa maa ñëw ci question boobu parce que dafa nekk loo xamante ni caméraman yi sax fi mu ne ñu ngi ñoom sëñ bi foofu laay tëjee parce que dafa nekk loo xamante ni moo ngi ñëw te wax dëgg nax yàlla damay sawar lool nga defaat sénégalais yi gisaat su ma la doon laaj Balla Gaye 2 ak Boy Niang kan mooy gagné ak à peu près temps bi ci ñaata lay toll ak kii gagné ni muy gagné comme di ko ñu bëri daan defee lan nga may wax ci combat boobu man kat balaa maa wax ci lay gagné ki tëgg làmbu ji waaw ci moom laa koy tàmbalee ndax booy dugg ci kër da ngay jaar ci bunt bi dëgg la te damaa gis ci moom ci làmbu ji première mooy date biñ ko tëgg baaxut date bi baaxul ki tëgg làmbu ji loxo mi ngi ci moom na saytuwaat wér gi yaramam ci jamono ji te bu mu def benn risque ci làmbu ji ok date bi ci ki tëgg làmb ji la njëkk a lëndëm balaa lëndëm ci mbër yi waaw te buñ forcé ba bëre ko bëre ko ci date bii dana wex xàtt ci ki ko tëgg man nag li ma man mooy alerte bu ma yoroon numéro Gaston dama koy woon na ko nàngam ak nàngam wala ma yor numéro doom ji
nu mu tudd makkan na ko nangam ak nangam te réew mi dafa naqaree waxee dëgg la ñaari mbër yi ki ci yor ndigg bis bu forcé ba bëree ndiggam lii ba làmb ji jeex mu toog naan sama blessure beeg sama nangam keroog laay mujjee wax ci làmb man ku ci yor ndigg waaw dafa am jamono ji jamono ji te bu forcé ba bëri ci waaw mbiram day yàqu te làmb ji du ci am ndam xam nga tey bu ma toogoon na la nangam ma ca diw nangam bee am tànk may metti ñun ñii ku ci nekk xam na ki yor tànk dëgg la te ñoom ñaar ñëpp du ñoom ñaar ñëpp a yor ndigg de ndigg li ci kenn ki la moom xam na te bu ci forcé day daanu làmb ji dat bi dafa lëndëm ba noppi làmb ji lëndëm ci biiri nit man gisuma jël nga may laajib jël ci jamono ji làmb ji des 3 semaines xaw ma lan ba nii gisoo jël man gisuma jël puisque làmb ju lëndëm mbër yi amee yëf waaw ki ko tëgg bis bi lëndëm ci moom diis gann di bisub xëccoo bis bi dafa leerut maanaam wóorul daal ñu bëri ci jour bis bi daal dafa leerut waxuma duñ bëre de bisub làmb bis bii leerut leerul puisque bis bi dafa am lu bari lu ci gàllankooru te ki tëgg làmb ji laa ci gën a tiital maay wax de ok moom nga gën a tiital waaye daal bu bëri amee ki am digg bu forcé koo koy daanu man daal te bu làmb ji jeexee bu kenn ñëw fii di justifié wu naan sama ndigg li sama ndigg lee defoon nii ak déedéet bul forcé doomu ndey sëñ ma ndigg li kan nga ko jàpp kan nga jàpp géej waaye la nekk wala Pikine man daal xam naa ne ki am ndigg moom dëgg man daal xam naa ne bul forcé daal laa mën a wax te fa laa mën a yem waaw léeg-léeg nit day am lu fit nag ba lor boppam dëgg la bu gënee jege si ñu amaat ci beneen émission jeex na defee ñu leeral leneen li jeex na jërëjëf sëñ bi kontaan naa ça a été un grand plaisir saa su nekk rek nee naa wax dëgg na yàlla boo amutoon qualité wala amoo woon importance wala defoo woon impact ci sénégalais yi du ma fi teg sama tànk kon nag dañ lay bëggee bu baax ci barki Serigne Saliou bu ñu bokk ñu bala rek nga tàggatoo ba beneen yoon incha allah. waaw Sukkuraan di leen nuyu diaspora bi. di fàttali bu baax sama sponsor bi nag. Tap Seen. Tap Seen. waaw waaw bu baax bi li waa ji di wax dama ko waxee woon laa koy tëjee. waaw nit boo ko fekkee muy nelaw danga naan ko. tap waaw ndax bu jógee rek day séen. dëgg la loolu mooy Tap Seen. seen xaalis day neex. seen xaalis day neex. di jaar ci waay te xaalis dina gën a bëri nag. cay tap maa ngi ñëw de gars yi fii amaani laa Sukkuraan. jeex na Serigne Mara Niass la woon ambassadeur bu bees su Tap Seen donc ñu koy jox rendez-vous très bientôt incha allah parce que boo xoolee émission bi ci bëri day wax waaye dafa am yu muy codé à chaque fois yu muy codé nag continuité lay doon ci yeneen émission jaa ngeen jëf ci présentation bi Fifita Touré la reine di Sine Saloum ci technique ba Jiko ca montage ba Mamadou ñu jox leen rendez-vous très bientôt incha allah.